auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fu waaye mën a nekk di dañuy déglu ñoo ngi lay siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu defaru àddina ak alaaxira di siyaar fu waaye mën a nekk rek di leen ñaanal defaru àddina ak alaaxira rawatina yéen waa Daaru Salaam si waaw ñoo ngi leen siyaar bu baax di leen ñaanal defaru àddina ak alaaxira tey nag dañuy ñëw ci julli ci yonente bi goo xamante ne ni moo gën a gàtt ci julli ci yonente bi waaye booy xool tamit noonu la ci ëpp njëriñ ci li muy def ci doomu aadama bi waaye balay booba nag dañ leen wax li muy jëriñ julli googu ci nit ki doomu aadama bi waaye balay booba tamit nag ñu may leen loo xamante ne ni ku koy def da ngay mucc ci pexem noonu muy booy julli ñaari rakkaay fajar yi waxuma ñaari rakkaay suba yi de ñaari rakkaay fajar yu njëkk yi booy julli nga jàng ko bu njëkk bi nga jàng ci alam nasara ba ci topp nga jàng ci alam tara boo ko jullee noonu daal suñ borom dina la musal ci pexem noonu moo xam ak noonu ba fu mën a jóge ak fu mën a nekk boo julli ñaari rakkaay fajar yi daal benn rakkaa ba nga jullee ko ginnaaw faatiha alam nasara bi ci toppaat nga jullee ko alam tara ginnaaw faatiha nga saxal ko incha allah rabbi am noonu moom la mën a dara kon ñu ñëw julli ci yonente bi nag julli googu nag naam julli ci yonente bi yëpp am doole waan gii moom da ciy gént da ciy gën a gàtt ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko jullee benn yoon ci sa dund sa yaram araamal na sawara waaye waxuñu la nag tamit nga julli ko pare rek nekk ci yu bon da ngaa war di jaamu yàlla nee na daal boo ko jullee benn yoon ci yonente bi sa yaram araamal na sawara ci sa dund kon julli gi boo ko jullee tamit boo ko waxee rek départ bi yàlla dana yebal am malaaka mu ñëw ci yow mu faxasal la say bakkar yépp ba mu set ci yow maanaam faxasal la say bakkar yépp ba pare rek digal malaaka mi ne ko julli gi mu jullee di yonent bi bindal ko ay tuyaaba kon julli ko jar naa xam diir ba nga koy jullee nag ay yiw rek lañ lay sotti ba keroog ngay pare moom julli ko te gàtt na lool julli gi tamit boo ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom dana la musal ci yenn feebari mbas yépp feebar yi bari na léegi wi dalaate waaye dana la musal ci feebar yi nga xam daal moom mooy feebar yi nga xamante ni moom la nit ñi gën a ragal muy lu mel ni diabète lu mel ni cancer ak lu mel ni feebar yoo xam ne feebaru chronique la yoo xam du wér suñ borom dalay musal ci feebar yi boo dee julli ci julli gi ma yow bëgg a wax ni julli gi tamit boo koy def suñ borom dana yokku sa wërsëg ak alal nag bokkuñu waaye bu dee suñ borom jox na la wërsëg saa boo xëyee sa wërsëg boobu day gën di yokk bu dee jox loon wërsëg tamit da ngay am wërsëg moom suñ borom def na loolu ci julli kooku ñu bëgg a wax kon julli gi nag lu mat a xam la lu mat a laaye biire moo tax ñu andi ko teg ci rek ci pencum Daaru Salaam si faaw doo leen ko laaye biire kon julli gi daal julli gi genn julli rek ci julli yi mu wax nag ku koy taxal di ko def suñ borom dana la musal ci yooyu max yépp dana la sotti ay yiw bu dee am nga wërsëg dana yokk sa wërsëg lool dana musal ci cat dana musal ci balaa yi ñëw dana la ci musal ci feebar yi nit ñi ragal dana yokk tamit say tuyaaba lool kon julli gi nag mooy sallal laahu ala muhammadin ma baamtuwaat ko sallal laahu ala muhammadin loolu mooy julli gi sallal laahu ala muhammadin loolu mooy julli gi julli gi nag am na ay lim yaa xam lim bu la ci neex nga jël ko waaye lim bi ci gën a gàtt mooy 11 bi ci toppaat mooy 33 bi ci toppaat mooy 61 bu la neex loolu nga koy wérda bi ci toppaat mooy 92 bi ci toppaat mooy 111 bi ci toppaat mooy 313 bi ci toppaat mooy 1111 bu la neexee tamit loolu nga koy wérda
waaye boo ci jël tamit nag ci wird yi ci lim yi na nga ko saxal moo xam 11 bi nga jël moo ci gën a ndaw moo xam 33 bi nga jël moo ci topp ci gën a ndaw moo xam 92 bi nga jël bii nag moom moo ci gën a baax 92 bi moo ci gën a baax booy jël bi ci toppaat mooy 313 bi am na 61 am na 111 am na 1111 yii mooy lim yi waaye lim boo ci mën di jël tamit nag saxal ko jàpp ko bañ koo bàyyi waaye li ci gën a am solo mooy même boo jëlee 11 bi tamit na sax même boo jëlee 92 bi tamit na sax waaye 92 bi moo ci gën a baax moom kon loolu leen ñu andi leen tey jii yéen waa Daaru Salaam si waaw leen ñaanal gudd fan ak wér xéwal yaatu defaru àdduna ak alaaxira di leen wax na ngeen abonné ci seen YouTube ndax lépp luy njëriñ rek dana fi jaar ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala kon ñoo ngi leen siyaar baax leen ñaanal defaru àdduna ak alaaxira ci dimanche